fii gox bu am école gox boobu dañuy jël ñaari classe rek teg fa comme ni nga ko waxee sànq def fi ay abri provisoire toilette du ko am est-ce que loolu du jàppandal li nga xam ne moom mooy promotion privée bi ba tax na tey Sénégal donte nekk nañ dëkk bu kii jamono joo xam jamono ju ndóol la mais privé bi jamono ji la parents yi di gën a jox seen di gën a yóbbu seen doomu ñu jàngi que ñu nekk ci public bi ndax public bi amul benn jàppandal. xam nga loolu lépp politique bu lajj gouvernement bi la pourtant mos naa ko fi détaillé d'une façon bu gën a leer ci rôle bi nga xam ni lobby yi ñu ngi koy jouer même ci wàllu éducation. tout est privatisé maintenant. tout dañuy def semblant rek di wax public. parce que saa bu ubbee école publique am ñu jàng si parce que doole yemul mais lépp dañ ko privatiser pratiquement école privée yi daanaka ñu ëpp public yi. université privée yi léegi am nañu limu public yi. da ngay gis ko ubbi école privée commencé ci ñaari classe xëy na préscolaire wala garderie. ñaar jàpp ñetti at mu leb ci banque yi. taxu ko bénéfice nag loolu certes. dañu ko bëgg et puis bëgg a taxawal entreprise bëgg ci liggéey mais du bénéfice bu nganda mais dañu bëgg a créer entreprise léegi entreprise bi ñu bëgg a créer loolu dem ba finalement nag entreprise yooyu bëri ba nguur gi mel ni maintenant day bàyyi lépp ak école privée mais ñëpp mënuñoo fay. mami éducation état moo ko ameel ay doomam. am faju état moo ko ameel ay doomam. mami santé ki doon koo fay. mami éducation ki doon koo fay. dans les normes. yow sa salaire bi ngay am dañ ciy dagg impôt. boisson bi ngay naan dañ ciy dagg impôt. ndox mi nga jënd ci boutique bi nguur gi da ciy dagg impôt. paas bi ngay fay Njaga Njaay foog ni nguur gi dagg ci impôt dagg na ci impôt ndax ca essence ba Njaga Njaay bi di jënd ci lay daggaale impôt yow ci sa xaalis. boutique boo dugg ci Sénégal wala boutique service. boo fa jëndee donte njëgu 100 francs la nguur gi dagg na ci impôt xaalis boobu nguur gi dagg du pour moom ñi nekk ci nguur gi ñuy dund bu neex kese fàtte ñi ngi koy dagg ci ñoom mais ñi ngi koy dagg ci ñoom dañ ci war a gis seen bopp. njàng kenn waru koo fay. santé kenn waru koo fay lu dul mu nekk ay benn santé boo demee ci réew yu baax yi am na ay clinique privée am na ay école privée mais taxul ñu bëri parce que dañuy joxe benn qualité boo xamante ni bi ñi amus tuut pratiquement clinique yu bëri day mel ni hôtel ñi amus tuut dañuy naan man damaa bëgg a faju tel maladie kon day ñëw moom capacité may ko mu jël benn suite di faju di tëdd di nelaw ñu koy proposer ay climat bu leen neexee néeg bi tàng wala mu sedd bu leen neexee néeg bi lëndëm wala mu leer xam nga mën nga dem jël benn suite boo xam ni fi ñuy teg fenêtre bi mën nañ tëj rideau yi yëpp mais du tee dafay leer maanaam di nga gis mën nañu waajal ci clinique benn atmosphère boo xam ni yow doo gis lenn lu am éclairage day mel ni ku taf say bët lëndëm këruus am na ñu soxla climat boobu pour benn kii quoi benn durée benn 1 heure de temps benn 3 heures de temps benn 5 heures de temps. faju plus noppaliku. pour noppaliku kese mën na nekk. mais loolu dañ koy jaay. mais fii nii école mbedd sax da ngay fay. doy na waar de. yow santé mbedd sax da ngay fay yow boo nee cëpp hôpital li ñuy jëkk a def mooy. indi ticket ba noppi. yow balaa ñu day xool indi ticket ba noppi. moo xam même urgence. dañ lay bindal benn kayit. nga dem fay ticket nga dem ñu bindal la beneen ticket te gestion au Sénégal dafa doy waar. Xalifa yow yaa nekk fii yow yaa ma bindal yow laay ñëw jox la kayit bi. nga jox ma beneen kayit nga téye kayit bi ma la jox ma beneen kayit su ndaw soo xam foofu laay dem fay xaalis ba. bu ma fay xaalis ba joxaat ma as kayit su ndaw su ma ñëw joxewaat ci beneen place kooku ñu jox ma kayit boobu ma soog ko yóbbu ci fajkat bi. mu soog laa laal te urgence nga nekk man suñu système xawma français la xawma anglais la xawma allemand la xawma l'africanité la. am na lu ko gën a yéeme da nga ñëw hôpital ñëw ñu ne la foo jëm urgence ñu daggal la ticket d'urgence lay daggal ci njëg bu cher nga war a dem yow ka dagg ticket bi gën a moyen moo lay njëkk a dugg. te urgence nga nekk ndax da nga ñëw toog ci bunt ba ñu ne la yaa ngi place d'urgence. mais médecin ba nga ko gis. doo ko gis du nekk ci bureau bi day tëju rek
nga toog yow ka njëkkoon a dugg yow te mun denk te yow urgence nga ñëw urgence te ticket d'urgence la jaay. c'est-à-dire Sénégal dafa am yoo xam ne kenn waru koo fay mami. non yéeme na même ndox nii ndox tey. bu neexoon nguur gi duñu fay ndox. yow ay dëkk yi nga xam ne dañu am courant te amuñu ndox mais loolu xel mënu ko nangu loolu amul fenn Khalifa. alors Dakar capitale bi sax dañuy am problème mu ndox loolu manque de volonté la loolu def lu ma neex la. Khalifa loolu def lu ma neex la nguur gi bu ko neexee ndox du ñàkk parce que ñun position bi ñu nekk géographiquement position bi ñu nekk nekkuñu ci fu suufam ndox di ko sori. napp bi jege na quoi. napp bi jege na. loolu benn la ñaareel bi ci des pour nit ki am ndox bi mu soxla yi koy joxe yépp a ngi ci loxo nguur courant kese la ak installation. léegi nag yow li ngay consommer ci courant ak bu ñuy wax forage bu ñuy wax château d'eau c'est pour éviter la consommation pourquoi pas defaluñu nit ñi connexion directe ci forage bi. pourtant ndox mi ci suuf lay jógee de. mais la moo tax defaluñu nit ki connexion directe parce que dañu naan tabax nañu benn forage boo xam ni benn château d'eau boo xam ni capacité bi mat na tant de mètres cubes d'eau léegi guddi gi nga xamante ni bii nit ñi li ñuy soxla. ci quantité bariwul la ñuy duy château d'eau bi nga xam ne bu ñu demee ba benn waxtu digg bëccëg ñu añ ba noppi di nelaw heure boobu aussi xëy na li ñuy soxlawaat ci ndox du bëri automatiquement dafay rempliraat wala bu nit ñi di soxla ndox ci suba gi saa bu ñu xëccee ndox ci château d'eau bi robinet bu ubbi rek am na niveau moom bu fa eggee forage bi dafay déclencher waat complètement automatiquement du moins pour duyaat rempliraat loolu nag courant dong lay laaj ak ay installation mais xam nga lu ñu def Sénégal dañu ñëw fekk nit ñu am seen installation ba noppi am seen forage ba noppi am seen ndox ba noppi ñu indi fa waa Sen'Eau ñu ni leen seen installation yi ngeen def foofu laay branché man sama racole sama kër dafa def nii 4 koñ sama robinet génn nii ñoom ñu ni ci sa tuyau bii la ñuy branché ñun waaye dañuy def nii contourner ñëw génne suñu robinet ci beneen angle ci sa kër nga dem fay beneen abonnement 29000 xaw ma 21000 ñu bind la reçu ak facture nga soog a ñëw ñu tëj sa robinet bi nga amoon ñoom ci sa tuyau la ñu connecté ba noppi tëj sa robinet ñoom seen connexion ñoom ñu ni seen robinet mooy am ndox ñu lay facturer seen ndox ni mu leen neexee saa waa Sen'Eau loolu lañ def de. da ngay dem abonné waat ñu branché seen robinet ci sa yow sa racole sa tuyau tëj sa robinet contourner sa robinet indi génne seen robinet faneen fi leen neex ci sa kër ba noppi di la facturer lu leen neex montal la compteur boo xam foo daan fayee 5000 yaa ngi fay presque 20000 wala 25000. te doo ci mën dara. loolu nguur la man wax naa ko bëkk démb ma ni Ngexo man la yéen ñi xalaata fal ñi fi nekkoon je pense que da ngeen am problème yéen exemple seen ndox kese laa leen di tegal. te noonu la amee ci ay dëkk yu bëree bëri Amadou Ba bi muy campagne Taïba Ndiaye gii mu demoon amul ndox. yow def nga ni usine meew bi nekk Sénégal nu mu tudd. Satrec Vitale. 4 mois pratiquement yoo xam ne fayul ay liggéeykatam waa ji dawal oto boo xam ne daanaka 100 millions lay jar. moo ki njabootam. bu ñëwee dugg ci entreprise bi ay boroomi kër dañuy taxaw ci bunt bi nous voulons nos salaires nous voulons nos salaires ci diggu xolu Ndakaaru Satrec Vitale. ci diggu xolu Ndakaaru laa la wax Khalifa. ça fait 4 mois fayu ñu leen salaire te naar bi affaire am di dox yeneen nit ñëw nii bu fekkee da ngaa bëgg a yokk sa doole mun nañu investir sax ñu bokk ak yow yi fu mu dox ñu relancer waat ko. non parce que bëtam tegu na ci leneen dafay sacrifier société bi ak mboolem yi ci nekkoon di liggéey ay doomu Sénégal am na ñoo xam seen i jabar fay nañu am na ñoo xam ne génn nañu leen location am na ñoo xam dañu évacuer seen ay doom ñu dem ñibbi village parce que mënatuñoo jàng fii benn nit teg leen ko ci biir Ndakaaru inspection du travail nekk fii ci wetu gouvernance dend ak ministère des affaires étrangères dend ak mairie bu Dakar mënuñoo def benn descente wala ñu jël benn décision par rapport à ça
et ñaata ñoo mel noonu tey ñaata liggéeykat la ñuy use ci façon boobu ma lay liggéeyloo 3 mois 4 mois joxuma la benn explication bu baax xoolal waa biscuit wax bi xoolal li ñu leen wan xoolal li ñu leen teg ay étranger ñoo koy def parce que saa ñu ko defee mu jàll. xoolal ñi moom ciment du Sahel dañuy retraité loo ay nit te suñu gouvernement bi nekk loolu kenn da koo ñemee def nga dem ci am réew fekk fa ay nit di fa dëkk nga koy def doomi réew ma loolu kenn ñemewu ko ñun ñi ñuy gouverner. ñu ñu jëkk a tayle. wallaay protéger wuñu dara. tayle gi ñu tayle moo tax étranger yi dañuy tayle. dañu fowee. billaahi dañu ñuy fowee. Oudé nu mu la gisee noonu la. Khalifa gis naa benn transporteur c'est un milliardaire ay liggéeykatam dañuy toog 4 mois duñu fayeeku. ah 4 mois. dañuy toog day toog am neex rek. man de ki mu ci waxtaan muy sama benn xarit bu fay liggéey dama ko ni est-ce que yéen paa bi dimbaliwu leen parce que yéen day jékki-jékki fay leen 4 mois wala 5 mois man koy dalee paa bi da leen dimbale ah. parce que bu la ko joxee fi nekk nii fekkee ngay tabax kër mën nga ci mais du yoon parce que salaire 1 mois moo xewi Sénégal dong nga koy def. pratiquement ak système bi France bàyyi fii nii ci Afrique liggéey 30 jours soog a am dama ci yeneen réew yi ci des. wow ñu nekk ay Turquie wow ñu nekk ay Canada ay heure ngay liggéey wala semaine Khalifa. parce que tey bu fekkee sa soxla 2000 francs la nga liggéey waat ñu fay la 6000. di nga denc 4000. bu fekkee sa soxla 2000 francs la wala 3000 francs nga waat ñu fay la 6000 di nga denc 3000 même sa soxla bu dee 5000 nga wàcc dépense ko ñu fay la 6000 di nga denc 1000 francs. mais bu fekkee ne sa soxla 1000 francs la suba mu nekk 3000 ginnaaw suba mu nekk 6000 ginnaaw suba mu nekk 20000 ginnaaw suba mu nekk 30000 ginnaaw suba mu nekk 3000 dafay varier donc yow da ngay dox di dox jékki-jékki yëg ni nekk te li lay xaar li ngay am mënu koo mottali système bu bon la léegi nag si yooyu la ñu bëgg a xewil yooyu la ñu fi bëgg a jëlee yow sewo bii nga jox ndox mi suñu ndox mi. Aquatech nga xam ni demal Canada laajal Sénégalais yi bàyyi nañu Canada moom loolu léegi képp ku amul sa këru bopp goo xam ne yow yaa ko moom doo fay ndox te boo fa amee sa këru bopp goo moom sa bopp li ngay fay ndox mooy loolu même Aquatech gi exploité ndox mi Canada moo ñëw fii Sénégal di dagg suñu bopp te kenn du wax Mansour Diop mi nekkoon journaliste bi attaqué bi leen di attaqué tout le temps di dénoncer seen gestion bu bon kalaame nañ ma fu nekk. yóbbu nañu ma correct xam naa ni tribunal la leen dese fa laa jëm ak ñoom ndax du ma leen wàcc mukk fii yëg Aquatech génnul Sénégal du ma leen wàcc fii yëg Phoenix génnul Sénégal du ma leen wàcc fii yëg Sewo génnul Sénégal du ma leen wàcc li ñuy def càcc la maa la ko wax Khalifa. càcc la dañuy ñëw yow ñun la mën ngaa fay Wave wala mën ngaa fay Orange Money ñu paramétrer fu 3500 woon nekk ñu def ko 35000 boo déclenché paiement bi ba noppi duñ la ko remboursé. ban dëkk la ban dëkk lañ nekk nga am problème contentieux ak ndox mi au lieu ñu am bureau ca gox booba noonu Thiès nga koy lijjante yee waa Malicounda Thiès nañ koy lijjantee c'est que nag suñu maire yi c'est-à-dire loolu aussi beneen problème la suñu maire yi nekk Petite Côte maire u Ngexox maire u Sindia maire u Malicounda maire u Nguéniène ñoom lan la ñu signé vraiment ak ñooñu jaaxal na ma man bëgg naa xam mairie Malicounda lan la signé ak waa Aquatech de telle sorte que lotissement yu bees yi yeneen Malicounda yu bees yi màgg ay Malicounda Saas Malicounda Nguxuj Malicounda Ngoogoom dëkk yooyu wala am seen autonomie maire bu ubbi fa forage bu bees pul gas ko fa ñu jëlee gestion bi teg ko ci loxo waa Aquatech mais Aquatech moo liggéey ndey. ñuy def lu leen neex. maire ba moo fa gas forage. ñu koy gas jox leen. ci village boo xamante ni bi dañuy màgg ay Malicounda Saas Malicounda Ngoogoom taqaloo ak Gandigal benn bi génn Malicounda Mbambara. digganteem ak Saly 5 minutes la. dëkk bu baax ñu gas fa benn forage bees pul ñu jël ko jox ko waa Aquatech ma ne mais Aquatech mais canadiens yi ñoo liggéey ndey. yi mel nii moo tax Sénégal yi war a takku farlu le 24 mars ñu dem élection jële fi li fi nekk ñu changer système bi pour ñu mën a am dund gu baax Khalifa Sénégal yi dañu sonn. lool use gi ñu use moo war a dakk
di lekk suñu xaalis ci ndox mi lekk suñu xaalis ci suuf si lekk suñu xaalis xoolal da ngay am sa tool yow bu jëkk da nga doon am sa tool ñiy tabax